ñu sonal ko itam coono yoo xam ne nit mësu koo teg nit rasulullah yi mooy ki gën a sonn ci ay bokkam ci biir ay bokkam ndax Buxaari yi nettali na nee na daana dox ci mbedd mi ñu dabe ko ginnaaw jël lu mel ne saakub suuf wala siwob suuf sotti ko daanañ ko fekk ci kaaba gi muy julli ñu xoj ko daanañ jël itam lu mel ne mbalit meeg taq-taq yeeg waasin tuuri yeeg yi nga xam ne ay sécurité giléem yeeg yooyu yëpp di ko sotti ci këram ak yoon wi muy jaar lu mat fukki at sëñ bi muy woote nga xam ne danaa dem ci marché yi di tàmbalee woote waaye Abu Lahab baayam bu ndaw boobee mooy yàq lépp mooy ñëw na leen kii wax ak yéen de sama doomam maa ko yar léegi nag moom lii muy wax nag bu leen ko dégg ndax moom xel mi ci moom moo neexut xam nga bu ko dee xam nga loolu day yàq mboolem lu yónte bi doon tabax moo tax suñu borom tëkku ko ci alxuraan tabbat yada abi lahabi wa tabb maa agna anhu maaluhu wa ma kasab moo tax fi mu ne mettit yooyu nag nga xam ne tey dafa am ñaar ñu ko rusé woon kenn ki mooy Abu Taalib di bàyyam bu ndaw doonoon kilifa dëkk ba moo taxoon kenn mënta agsi fi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci fukkeelu at mi nag ci la faatu mook soxna Xadija itam moo ko daa dimbali ci wàllu alal ndax da doon ab commerçante boo xam ni ku amoon xéewal la daa dimbali yonente bi daa ko jàppale moom it mu faatu ci at moom yonente bi nag jaaxle at moom sax da ko tudde atum nu mu ko tuddee sax atum mettit ak tiis atum njàqare am na nuñ ko tuddee am na nuñ koy waxee loolu yi nag ba mu xewee nag mu génn dëkk ba dem Taayif ñoo xam ne ay nijaay maanaam ñi ay nijaay la ci moom sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ñu jàppale ko waa Taayif it bañ yemun ci bañ waaye fi ne dañ koo booleeg gone dëkk bi ñu di ko sànni xeer ba mu génn dëkk ba xeer yi sax dafa dagg yaramam sallallahu alayhi wa sallam Zayd ibnu Xaarisa mi mu àndaloon moo ko doon jéem a fegal xeer yi waaye xeer yi moom it da koo dagg ba kii man la gis nga ba mu génnee nag dëkk ba Taayif nga xam ne fukki at sëñ bi woote ñam yaakaaroon ñëpp kenn nangulu ko ñëpp di ko bëccingal ci la ñaanam googu nga xam ne ba mu génnee Taayif la ko ñaan allahumma ilayka ashku donfa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala annaas ya arhama arrahimina anta arhamu arrahimina wa anta rabbu almustadafina ila man takiluni ila aduwin yatajahamuni aw ila sadiqin mallaktahu amri in lam yaku bika gadabun alaya fala ubali gayra anna aafiyataka awsau li keroog nag ci la malayka yépp yëngu nag malawul ala yëngu itam ndax rasul lay mooy ki yàlla gën a fonk sëñ bi xam nga moo tax bu séer yi wax na bayit woo xam ni man saa yu may jàng bi agsi ci rek wax na ne wayxa qawmin jafaw nabiyan bi ardin alifathu dibaabuha wa dibaabu maanaam ki nga xam ne mooy ngën ji mbindéefu nee na doomu aadama yi ñoom béccingal ko ba génne ko dégg nga ab dëkkam te kat ci jamono jooju mbëtt yi sax ñi ngi ko yàkkawli ku bëgg koo jege ndax xam nga mbëtt am na mbëtt moo xam ne yonent bi da ko wax ne ko yaa dabbu man ana mbëtt mi may kan mu ne ko anta rasulu rabbil alamin mbëtt yi xam nañ ko garab yi xam ko Seydina Ali nee na maanaam yonent bi moo daa wax sax xadis bi ngi ci Buxaari mooy am na xeer woo xam ne mosuma koo romb lu may ne dana ma assalaamu alayka ya rasulallah gis nga mimbar bi mu daa taxaw dattu garab boo xam ni da ci daa taxaw di xutba loolu Madina la benn bis mu romb ko ñu defaral ko minbar mu romb ko war a dem ca minbar a taxaw war a dem ca minbar ba taxaw waaye keroog dattu garab bi dafa yuuxu ba jàkk jëpp dégg yuuxu gi ngir ne rasulullah da daa taxaw fi moom te taxawut tey da ko fi romb dem nga xam ne rasulullah daa wàcc ñëw teg ko loxo mu doog a noppi waa xam na gis on ya xinnu waaye li ma bëgg wax mooy ànd ak loolu nag doomu aadama ñoom di ko bëccingal ba génn ko dëkk bi lor yu ne di ko sànni ay xeer ba deretam tuur moo tax mu wax ñaan gu yërëmtalu ko allahumma ilayka ashku du'fa quwwati mooy maa ngi lay jàmbat
maanaam sama néew doole daal suñu borom maa ngi lay jàmbat sama doole ju néew ak sama pexe yu néew ak sama ñàkk solo daal ci biir nit ñi ne ko lii lépp nag bu fekkee ne méréwoo ma daal moom du ma wax dara li may ragal rek mu doon màndargam mer ci yow keroog nag loo suñu borom nag yebal malakul jibaal mooy malaaka mi yor montagne yi ne mu ànd ak Seydina Jibril ñëw ne ko suñu borom nee na ma lépp loo ma digal ci waa Makka ma def ko mooy waa Makka dañoo dëkk ci xur diggante ñaari montagne lañ dëkk malaaka bi ne yonente bi bu la neexee ma boole ñaari montagne yi dëkk bi maasaloo yonente bi ne ko déedéet bul def loolu allahum igfir li qawmi fa innahum la yaalamuuna maanaam ñii samay mbokk lañ dañoo xamul rek moo tax ñuy wax li te itam seeni doom ak seeni sët mën nañoo dooni jullit moo tax bu leen maasale loolu nag ak jafe-jafe yooyu ci la ko suñu borom terale nag woo ko nag ca xadraam ba mooy mu rañaane ko mu jóge ci genn guddi dem baytul muqaddas subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawlahu waaye yëmu ca mu rañaale ko ca kaw asamaan yi nag asamaan su ne dañoo waaj mu ànd ak Seydina Jibril fu ñu dem dañuy yëglu asamaan su yëkk si ñu fekk Seydina Adama alayhi salaam ñaareel ba ñu fekk ca Seydina Isa alayhi salaam ak Yaxya alayhi salaam ñetteel ba ñu fekk ca Seydina ñetteel ba ku ñu fa fekk Yuusufa alayhi salaam ñeenteel ba ñu fekk Seydina Idris alayhi salaam juróomeel ba ñu fekk Seydina Haarun alayhi salaam juróom benneel ba ñu fekk Seydina Muusa alayhi salaam juróom ñaareel ba ñu fekk Seydina Ibrahim alayhi salaam gaa ñi ñëpp nag foofu la ñem mu weesu leen nag ba fa aras weesu leen itam ba xadaraat yu yëpp ak mbindeef yi xam nga yàlla nekkul ci biir mbindeef yi xam nga yàlla génn mbindeef yi mu weesu fa fépp nag dem ba àgg foo xam ne Jibril ci moom dana ko man de bu ma doxaatee jéego damay lakk yow nag loo gën a dox da ngay bëtt di dem nga xam ne Jibril sax li kulli maanaam malaayka yi kenn kon dafa am foo mën a yem Jibril mooy ki gën a jege suñu borom mooy bëkk néega mën nañ ne nga xam ne moom la suñu borom yabal ci ambiyaaw yi waaye teewul am na foo xam ne mënu ko weesu yonente bi nag weesu foofu fépp ba fa suñu borom tabaraka wa taala dégg nga qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ila abdihi ma awxaa maa kadaba al fuaadu ma raa foofa nit mësu fa àgg te njëkk loolu ambiyaaw yëpp daje nañ fa baytul muqaddas mu jiite leen ak julli loolu mooy seen kilifa mooy seen sëriñ ñoom ñëpp ndax moo leen jox Sëriñ Tuubaa xam nga dara wax baat bu am solo boo xam ne xëy na ñëpp mënuñu ko dégg ndax aajana leeral ma li wax ne bihil bunil arduna wassamaau wa xuliqa rijaalu wan nisaau maanaam su yonente bi moom ci leeram lañ sekk lépp moo tax mooy sangu lépp suñu borom nag woo ko nag fa xadram ba nga xam ne moom foofa du bërëb xelit mënu ko xam nga rasulullahi li la xamal ne wuuti nag mbindeef yi li ma ko wax lu bari bari mooy fi ne jaw suuf si nu ne boo génnoon maanaam xilaaful jaw yi muy niir yi rek boo ko weesoo te yoroo ay masque ak yëf ak yi tubaab yi liggéey da nga daal di faatu xam nga moom nag su tóorul masque yorul dara xam nga te jëm moom ak ruuxam ñu ànd bëtt asamaan yëpp ba dem xam nga kooku jëm xam nga dinaa wax lu bare bari ne xam nga suñu borom wax ne qul innama ana basharum mislukum foofee maanaam ñu bari foofu dañuy reere ndax da jàtte yuuxa ilayya maanaam fi mu wuteeg ñëpp mooy moom jëmm la joo xam ne tey aw ñaqam xam nga ñaq mi ngi jóge ci yi ngay xewloo nga xam ne tey bu baree aw ñaq moom xam nga day xaw mën a am indi jafe-jafe waaye ñaqam moo gën a neex parfum misk xam nga njëlbeenu lislaam dana wax jullit ñi leen ku ci julli na nga seet li nga def ndax man ni may gise sama kanam noonu lay gise sama ginnaaw yara wara awa amam xam kooku wuute nag nit ñi xam na koo xam ne tey ni muy gise ci bëccëg bi ak leer gi noonu lay gise ci lëndëm maanaam amul takk ndeer xeeti njanaaw yi daw ay weñ yeeg yooyu yëpp dañ ko daa wormaal kenn benn njanaaw du daw ba dal ci jëmmam joojee sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag suñu borom terale ko nag woo ko fa kaw dégg nga loolu mooy isra wal mi'raj ba mu demee nag mu fa awxa ila abdihi ma awxa
loola kenn mënu ko xam lañ ci xam rek mooy lim ci wax mooy ay ndigal yoo xam ne da ko jox ak ay dénkaan yoo xam ne da ko jox ak ay teraanga nag yu mu ko teral bokk na ci dénkaan yi ak ndigal yi moom julli ba muy ñëw la ko indaale muy sëriñ bu am solo wax nañ ca cosaan juróom fukki julli la woon bi mu wàccee ba agsi ci Seydina Muusa alayhi salaam Seydina Muusa mu ne ko man xam naa doomu aadama yi ndax damaa nekkoon ci banu Israël ne ko juróom fukki julli day boo ko yóbbee saw xeet duñ ko mën demal ci suñu borom mu wàññil la ko yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat fa suñu borom ne ko dama bëgg nga wàññil ko suñu borom ne ko wàññi naa ci juróom mu del siwaat ba Seydina Muusa ne ko ba tey bari na demal mu wàññiwaat ko nee na mu delluwaat fa suñu borom wàññiwaat ci juróom noonu la def ba mu des juróomi julli ba mu agsi Seydina Muusa ne ko da ngay dem mu wàññiwaat julli yónnente bi ne ko nag man rus naa di delluwaat fa suñu borom tabaraka wa taala xam nga suñu borom xam na lépp teewul sax mujj gi dane ko juróom la waaye ku ko julli da nga am yoolu juróom fukk ya ma la waxoon ndax man du ma maye di nangu sëñ Fallu mu baax ma mi ngoog sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma mi ngoog kon loolu mooy isra wal mi'raj guddi gu am solo gu rëy goo xam ne itam réyaay bi mooy teraanga ju yoo xam ne rek moom la suñu borom doon teral yónnente bi ak wan gum doon wan al malawul aala ne sama jaam bii kat mooy ki ma tànn ci jaam yi bi mu ñëwee nag del si ca suba ga waa dëkk bi xam nga Isra la leen nett li mooy dem gi mu dem Baytul Muqaddas waaye mi'raaj bi sax mën leen ko nettewu leen ko ndax xajut seen dégg teewul lii dañ ko weddi woon ñoom ndax dañ ne ko foofa dégg nga weer lañ koy dox dem ak delsi kon mënoo faa dem ci guddi gi delsi waat te li gën a yéeme mooy yónnente bi am na riwaayaat yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam nee na dem na ba delsi te fi mu tuddoon maanaam tàngoor wi nga xam ne moom ngay bàyyi boo tëddee fi bërëb tàngoor woo bi mu ñëwee seddut xam nga loolu moo gën a gaaw sax doxu kàddu waxuma la ak lumière moo tax bi mu delsee waa Makka am na ñoo xam ne ci jullit ñi boobu lañ tubbi nag waaye murid saadaxee muy ku mel ne Seydina Abu Bakar nga xam ne mooy murid saadax bu mag ba moom dañ ko Abu Jahl da ko fekk fi mu toog ne ko sa waa ji dégg nga li mu waxa nee na dem na Baytul Muqaddas delsiwaat mu ne ko moo ko wax mu ne ko waaw moo ko wax de mu ne ko kon wax na dëgg foofee lañ ko tuddee as-siddiq waaye ñoom dañ ko natt waa dëkk ba xamal ko ne ko léegi kat dañoo bëgg noonu dem nañ Baytul Muqaddas dem nañ Quds dem nañ fa mooy Jérusalem mooy fi ñuy wax Quds tey dem nañ fa léegi nag dañoo bëgg nga leer nu dëkk ba mbedd yaag yooyu yonte bi nee na fi mu toog daa mel ne dañ ko indil dëkk ba Seydina Jibril da ko indil mel ne télé comme jamono ji rek nee na mu leen di wax mbedd yi ak dëkk ba ak marché yi ak mbir mu ne fam ne waa dëkk bépp ne ko wax nga dëgg mu ne leen itam loolu yëmu ci am na njëgg moo xam ne romb naa leen ci yoon wi bi may dem dégg nga seen ndox muñ yoroon ma jël ndox ma njëgg moomee xam nga bañ ñëwee dañoo nettali ne waxtu sàngam dégg nga ndox mi ñu yoroon toog nañ gisuñu ko booba nga xam loolu lépp da koy dëggal sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moom it ci guddi gi la xewoon guddi gu rëy la gu am daraja la Sëñ Fallu Mbakke mu baax ma xamul dara moom lépp da ko daa wax ci wolof dana wax ne dana lay rek mën a cëpp ndeysaan radiyallahu anhu wa ardaahu mi nga kon loolu mooy kii bi sëriñ bi nag mooy julli moom di déeyaaleeg suñu borom rasulullahi daana wax ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati wax ne balaa xolama sedd rek daa nekk ci biir julli boo gisee Sëñ Tuubaa itam julli bokkoon ci lim gën a fonk nga xam ne maanaam moom Sëñ Tuubaa mësta maanaam xiyaamu leyli li ñuy wax xiyaamu leyli mooy dundal guddi gi loolu daa bokkoon ci ak murid danaa ko wax lu bare bari aussi mag ñi ànd loolu ñëpp daa dundal guddi gi sëñ Mamour Diarra mu baax moom mi wax nañ ne téeméer rakka la naafila maam yi sëñ Cheikh naa mi waaye sëñ Daam Abdourahmane doomu alxuraan jëpp la naafila ci ñaar rakka xam nga maam Cheikh Fall mu baax mi wax nañ ne alxuraan jëpp daanu ko naafila ci fukki rakka si gis nga sëñ Fallu Mbakke mi am sëñ af yi ña ngi wax ne téeméer rakka am na jamono yoo xam ne moom la daa julli mag ñëpp daa def xiyaamu léegi Sëñ Tuubaa fi mu ne
waxuma la moom sëñ Fallu mi sax mën nañ ko misaal ci moom maanaam ñoom ñëpp rek kenn ku ne waxuma la farata yi waaye naafile yi dañ ko cee boolewal fi mu ne sëñ mag bi sëñ Basiiru wax na ne bu ma saa julli timis ñaar rakkaayam ci teg Baqara ak Ali Imran la ci tari te du ko yàqal dara nag dana julli gee ginnaaw ba def yi mu war def yëpp moo tax julli moom Sëñ Tuubaa boo gisee projet murid yi gën a rëy mooy jumaa xam nga jumaay Njaaréem jumaay Tuubaa ginnaaw ba gis nga ba léegi jumaa ji àggagul te teewul ay jumaay foo dëkk boo dem ci biir Tuubaa rek junniy jàkk ma nga fa ak nangam yoo xam ne téeméer ya ak nangam dañ ci julli ajjuma wal tusbitan fiihi jamaatan tuqim as-salawaati al-xamsa mooy léeg-léeg ko am na ci lu yéeme loo xam ni Sëñ Tuubaa dinaa wax ne ay waxam day sartaagal maanaam day wax ay baat jublu ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam mooy lu mel ne li xew ci yow ma rajab yaa fadilan faddalahu alxalaaq yaa man bihi faaraqani ilaaq xam nga loolu rasulullahi lay waxal xasida gi sax nag mel na ne moo mujj Sëñ Fallu moom ndax mel na ne am na ñu wax ne Céyeen Jolof la Bichri waaye maanaam loola bayit yooyee ku dogu ci ne Sëñ Fallu itam fi ne kenn du la mën a waxal dara ndax da ko jëmmal xam nga li ko gën a jëmmal sax mooy lu mel ne tey jumaa jii nii xam nga ba mu koy ñaan ca ba muy sañ ci Tuubaa ci la waxoon ne waxfir li man banaw binaaha rafia waxfir li man amarahum bihim jamia waxfir li man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala maanaam itala mooy liggéey bi maanaam yëkkatiku na mat na sëkk bi fadlika mooy ci sa ngëneel yow suñu borom waaye fadlu xam nga mooy Sëñ Fallu xam nga man Sëñ Fallu moo mat li jumaa ji xam nga li may wax lu bare bari Sëñ Tuubaa ay waxam noonu lay demee fi ne tey wax na ci bayit boo xam ne ci Sawaal wax ne diyaafatul muxtaari fi Sawaali tashhadu annahu xabibul waali maanaam nganale gi al muxtaar giñ ko nganale ci Sawaal wala gi nganale ci Sawaal day tegtale ne mooy moom la yàlla sopp ci jaam ñi xam nga loolu boo nee Cheikh Sidi Muxtaar mi ko ganale ci weeru Sawaal xam nga ba mu jógee ci tukki ba xam nga kenn du la mën xam nga day mel ne diyaafatul muxtaari fi Sawaali tashhadu annahu xabibul waali xam nga loolu moo amee ci li mu wax ne as-saalih alladi yukammilul amal nga xam ne sëñ Cheikh xam nga moo fi mujj ci njabootam gi mottali liggéey ña ko jiitu woon boo béydu woo it xam nga yónente ba lay wax waaye ni ma koy wax waxi sëñ bi day sartaagal xam nga loolu moo feeñal sëñ Murtada lu mu ko waxate wasaatali bi Murtada maanaam sëñ Murtada mooy kii amoon moom génnoon moom fu ne mu dem fa ci àdduna bi dégg nga taxawal lu bare bari ci kër yi lislaam waaw mi ngoog loolu nag Sëñ Tuubaa ay waxam day junj lu bare waaw te day sartaagal ndax suñu borom daan nangu léppam xam nga qabila rabbul alamina kalimi loolu nag moo indi loolu kon mel na ne maa ngi duggaat ci yeneen wassalaamu aleykum ndax yàlla jërëjëf sëñ Ahmadou noo ngi lay